إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المؤمنون mbokk jullit yi ñu ngi sant yàlla sunu boroom subhanahu wa taala di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu ngay dëgg ñàkk a jaamu ko di ay neen ku dul yàlla moomu subhanahu wa taala waaye di seere ne yàlla subhanahu wa taala moo yebal ci ñun ki gën ci mbindeefam yi mujj ci yonenteem yi te mooy Muhammad ibni Abdillah yàlla na yàlla wàccee ci moom waamay xéewal ak mucc ak barke mook saxaabaam yu tedd ña ak waa këram yu sell ña ak képp koo xam ne yaa ngi roy ci sunnaam jaar ci aw yoonam ba keroog bis penc yàlla ci yàlla boole mbokk julli yi ñu ngi leen di dénk sunu bopp ragal yàlla mooy góor lu ci topp ko jëfe ay ndigalam sa kémt lay kattan waaye moytoo def lenn loo xam ne moom borom bi subhanahu wa taala tere na ko bu yàlla nattoo nag nga am loo ci fakastaloon nga teel koo tuub al mubadara ila tawba loolu du la génn ci ahlu taqwa insha allahu taala nga tuub dellu ci sa borom mbokki jullit yi weer wii di weeru zil hijja ñu di ko wax weeru tabaski ndax jaamu yàlla gu rëy guñ ciy def muy jaamu yàlla ak tabaski maanaam jaamu yàlla ci rendi lenn ci jur gi moo xam gàtt la moo xam nag la moo xam géléem la nga def ko ngir yàlla subhanahu wa taala jaamu yàlla googu mooy gi ñuy def ci fukkeelu fan ci weer wi di weeru tabaski jaamu yàlla googu nag fu ñu ko waxee xel yépp day dellu ci genn kilifa gu mag bokk ci tànnee fi yàlla sunu borom yi subhanahu wa taala bokk ci jaamam yi mu gërëm bokk ci yonanteem yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci yonante yi kooku mooy sayiduna ibrahima alayhi salaam ibrahim shaxsiyatun qur'aniyatun farida benn jëmm la joo xam ne alquran da ko yittewoo lool ba nettali histoire am ci anam yu bari waaye tamit tudd ay ngëneelam ak i maqaama yu ko yàlla subhanahu wa taala defal moom ibrahim ay jikkoom ay melokaanam nan la jàmmaarloo woon ak kéefër ak mooy yàlla ak caaxaan ba keroog subhanahu wa taala jox ko garaat bi nga xam ne moom la ko jox moom sayiduna ibrahim waxtaane mbiram ak ay jaar-jaaram ak ay jalooreem ak i ngëneelam xajul ci benn taxawaay waaye nag daa am luñ ci tënk rek ndax moom ibrahim dafa am particularité boo xam ne ci biir yonent yi ak relation boo xam ne mook sunu yonent muhammad alayhi salaatu wasalaam ak xeetul islam wépp yeneen yonent yi amuñu ko comme ni mu ko amee moom ibrahima alayhi salaatu wasalaam ibrahim man nga ne moom meññ yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sëtam la ci sëti ismaila yi la ismail boo topp càllale gi moom meññ sunu yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye teewul yàlla di junj yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir alquran di ko joñ yu bëree bëri naan ko toppal kii royal kii xoolal fi mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk yamul ci loolu
ngir bëgg gu yàlla bëgg Ibrahima di des ci sunuy xel waxtu wu nekk ñu bañ koo fàtte bañ a fàtte dara ci ay jalooreem waaye ñuy teewlu ngëneelam da koo lënkale moog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci teraanga jim leen defal ci biir julli ndax biir julli kenn amu ci ab cër kuñ ciy tudd ci lu sax ginnaaw sunu borom subhanahu wa taala ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yàlla Ibrahim bala ngaa selmal da nga julli ci yonent yàlla Muhammad waaye sunu borom nañu na ngeen ko booleeg baayam ba Ibrahim lënkale leen lënkale seen ñaari fan yi ba sax julli gi ñuy julli ci yonent yàlla Muhammad ci bu ñuy julli bay bëgg a sëlmal ñu tudde ko as-salaatu ibrahimiya tudde ko sax as-salaatu muhammadiya loolu damay wane Ibrahima ak xeetu Sayyidina Muhammad relation bi nga xam ne nii moo leen boole. moo tax li ñuy def muy tabaski gi ci sharia am la bokk sharia yi nga xam ne ca lam andi woon moom Ibrahima doon ko jaamoo yàlla yàlla jël ko joxaat ñu ko ñun ci biir sharia su yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu continuer ko jaamu yàlla nga xool ñaari sharia yi ko ni ñu duggantee. Ibrahima yàlla wax na ci moom loo xam ne ci alquran waxu ci keneen ku dul moom xanaa yonent yàlla Muhammad satam bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi nee na inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah xanifan walam yakun min almushrikin shakiran li an'umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fi l axirati la min alsalihin mu ne Ibrahima day kaana ummatan Ibrahima moom ci boppam umma la woon borom xam-xam yi ne lan mooy umma kat mbooloo lañ ci xam ñu ne dafa wecci moom jënn jëmm la waaye dafa wecci ab nation boo ko doon pesé ñu ne umma mooy koo xam ne mbooleem jikko yu baax yi ak melokaan yi yàlla daf koo dajaleel mu nekk royukaay mu nekk ab jàngalekat muy koo xam ne day ne ca kanam ci mbooleem gëneel gu mën a doon ñépp di ko séen mën a roy ci moom ci jikko yooyu ak melokaan yooyu ak pas-pas yooyu qaanitan lillah mu nekkoon ku sax ci jaamu yàlla moom Ibrahim xanifan nekkoon kuy wéetal yàlla walam yakun min al mushrikina musta nekk mukk ci ñi nga xam ne ni di ñu bokkaale borom bi subhanahu wa taala shakiran li an'umi nee na daan sant yàlla ci ay xéewalam moom Ibrahim ndax lan ijtabaahu lan la ko yàlla ba ma koy sant yàlla di du lenn ci xéewal yi taxoon Ibrahima daan ko sant lu bari ndax nee na ijtabaahu moo ko tànn ci biir nit ñi tànn ko ci biir yonente yi wa hadaahu ila siratin mustaqim teg ko ci yoon wu jub woo xam ne mosu koo wàcc moom Ibrahim ba noppi mu ne yowmal xiyaam nag wa aataynaahu fi dunya xasana fii ci àdduna ma defal ko fi yiw wa innahu fi l axirati la min alsalihin te bu ëllëgee alaxira fu gaañu baax ña nekk Ibrahima nga nekk ci seen biir nekk ci seen digg naam danañ ne waa Ibrahima moom li mu am rëy na di lu mu def fan la jaar ndax mayug yàlla nag wala mayam yu rëy yi lool yenn maqaama yi sunu borom subhanahu wa taala bala ko defal nit dana la nattu imaamu Shafii rahimahullah dañ ko laaj ne ko hal yumakkanu almaru am yuftala mu ne bal laa yumakkanu almaru xatta yubtala ne ne nit ci diine de doo gis kenn ku ci yàlla ma sa jox maqaama ñu di ko tudd jox ko ngëneel lu rëy ci diine ca ab nattu jiituwu ko waaw dañ ne ko ndax nit dana jekki-jekki rek yàlla def ko mu doon kilifa gu mag daf ko royukaay bu rëy ñëpp di ko tudd ci lislaam yoon imam Shafii ne déedéet loolu mu ta nekk koo gis yàlla yëkkati ko rek jox ko yenn maqaama yi ci diine ci lislaam ñu di ko roy di ko tudd waxtu bu nekk nit ñu baax ñëpp bëgg ko xol yu sell yëpp sopp ko
avant muy am loolu am na fu yàlla jaar ak moom ba noppi ci xeeti ay nattu. foofu nag la Ibrahim moom it amee li mu am. borom bi ne wa id ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni jaa'iluka linnaasi imaman qala wa min dhurriyati qala la yanaalu ahdi adh-dhalimin. yàlla nee na sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko maa ngi lay wax di la xibaar di la bàyyiloo xel keroog bi may nattu Ibrahima ngir war koo jox maqaama yi ma koy jox garaat yi ma koy tappal fi ma ko bëgg a eggale ci daraja dama koo nattu bi kalimaatin ci ay kaddu ay ndigal ay épreuve yàlla ci boobu moo wax ne fa atammahunna nee na Ibrahim jàll ci nattu yooyu nattu bu nekk la ci yàlla bëggoon Ibrahima def ko nattu yi bari na borom xam-xam ñu ngi lim ay yëf yoo xam ne jaar na ci moom Ibrahim nattu na ko ci digganteema moom ndax xolam bii kenn nekk na ci kudul yàlla. Ibrahima yéex naa am doom bi ko yàlla mayee doom may ko Ismaayila ndeysaan dem bu dem ba egg fi nit di egg sa yaakaaru waajur doo ko wékku ci yow muy wolof li ñuy wax ne mu dem sol daal lu baayam mu jot ko ñuy xaar ci moom mu taxaw taxawaayu baayam jëf-jëf yi nu baayam yàlla ne ko Ibrahima mu ne ko ha mu ne ko kii damaa bëgg nga rey ko rayal ma ko rey sa doom joo xam ne dem na ba egg fii Ibrahima nangu loolu taxaw temm ci rendi Ismaayila yamu ca dem na ba jàpp Ismaayila dem ak moom ci barab bañ ko war a defee loolu daas paakaam pir Ibrahima fas yéene koo rendi ci ndigalal yàlla suñ borom ne Ibrahima baax na xad saddaqta ruya bii jàll nga ji nañ dem ci beneen daal di yabal Jibril mu wàcce am kuy mu mag ñu daal di koy remplacer Ismaayila mu rendi kuy moom la ñuy dundal ba léegi tey ci Tabaski. wax nañ ne bokk na ci nattu yi moom demee ba gën a nekk kilifa ngir loo xam ne lu baax la lu war a continuer ci xeetu l'islam wépp ci ahlu tawxid mu ne ko Ibrahima am na loo xam ne de ci xeetu jaamu yàlla yi ma bëgg la man sa borom mu ne ko lan la bu dee ci ñun wolof buñ koy tegginal dañ naan mu jublu penku wala ñu ne ñu dugg damaa bëgg nga dugg néegu góor ndax booba ñooñu nit ñi xamuñu woon loolu bu jiite woon loolu ci at yi Ibrahima am Ibrahima ne ko nangu naa daal di koy def ci semiñ la ko defe ngir topp borom subhanahu wa taala niki noonu bi mu ko yónnee ci buur boo xam ne ci buurub jamono bu kàccoor bu bari doole ci soxor ci Namrood mu yónni ko mu dem ci moom la ko yàlla wax ci ay kaddu yu mu ko war a wax ndax wax buur dëgg yombul mu wax ko ba buur bi dégg ko yónni ko ci xeetam maanaam daal lépp li natt boo xam ne yàlla daa dafa jaarale nit ñu baax ñi yàlla subhanahu wa taala jaarale ci Ibrahim fa atammahunna yàlla moom ci boppam moo ne Ibrahima daal di matal nattu yi ma doog koo wax nag ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman kon Ibrahima bis ni ki tey képp ku ñëw sa ginnaaw ci ku gëm yàlla rek yaay kilifaam foofu Ibrahima nag ak ndoom aadama dab ko mu bëgg yëf yi ñu di ko donnante qaala wa min zurriyati kon baa bi ma fi jógee daraja ji ak maqaama mi sama doom yeeg sama sët yi day des ci moom yàlla ne ko déedéet man du noonu laay jëfe de man jëf jël laay jëf jël ñàkk jariñu man yàlla loolu laay def waaye li may joxe du ma ko joxe ci diw wala jur baa di way sa maam baa di way sa baay da doon sax ab yonant Ibrahima ak nitee ko jàpp mu bëgg defe ne lii mu am tey war na fee mën a nekk ay doomam di ko donnante
mu ne ko min zurriyati kon de laafaale ci sama njaboot yeeg sama gal yàlla ne ko laa yanaalu ahdi zalimin xanaa ñu mel ni nga mel rek waaye ku ci melul ni nga mel doonub tooñkat fële laa koy sànni mu yem ak ñëpp. kon ñi nga xam ne ñu ngi askanoo ci nit ñu baax ñu def ay jaloore ci lislaam nañ xam ne jëmmi askanoo ci ñoom dong yem ca yor seenu sant baa dëkk seenu dëkk baa donn seeni oto seeni tool taxul mukk nga mel nañu meloon baa nga am la ñu amoon moo tax wala fi di wax ne donn sa baay doon sa baayee ko gën boo baaxee baay kooka di koo xam ne ku ñëpp nangul la ci digganteem ak boroomam da nga koy jéem a doon waaye doo yem ci donn ko rek foofu tamit lu jar a bàyyi xel la. kon mbokk yi Ibrahima li ma leen wax rek taxawaayam ak i jalooreem ak i ngëneelam xajul ci benn jotaay moo tax dañ ciy tànn lenn rek ci xutba bi incha allah ñàkku ne bu ñu amee yeneen i taxawaay incha allahu taala dinañ ci dellu siwaat ndax li tax yàlla tànn ko jox ko daraja ji wax ci moom ci alquran ci ayat yu bëree bëri ak ay saar yu bëree bëri loolu yàlla daf ñuy junj ne personnalité bi war ngeen koo jàngat ko xool moom mooy kan. hada wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk julli di Seydina Ibrahim fi mu tolloon ci ragal yàlla ak wéetal ko ak li mu daj ci wooteel yàlla ak xeex kéefarug bokkaale yàlla ak liggéeyal diine tàmbalee ko nag ci njabootam boo gisee moom it yàlla dafa taale ko ci allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahima ndax famille yi gën a barkeel ci àdduna bokk na ci famille ibrahim alu ibrahim waxuma li ci ñëw ci ay yonant rek ay yonant yu bari yoo xam ne Ibrahima moo leen meññ ak seeni jaloore waaye xoolal lënkale gi ko yàlla lënkale ak famille yonant yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mas naa laaj sama benn sëriñ mi ngi dund yàlla na ko yàlla yokk ak wér ci may ko gudd fan ma ne ko cheikh bi mu ne ma ma ne ko waa li ñuy wax ay shérif ni ñu baree ci adduna bi ñi koy askanoo boo demee ci Sénégal fekk fa ay nit ñu ñuul kukk yu ne ay shérif lañ ñii di ay bambara ñii di ay pël ñii di ay wolof nga dem ci awsa ay shérif am ca nga dem Inde fekk fay shérif nga dem Makka fekk fa ay shérif Madina noonu Égypte noonu waaw lii yéemu la fekk booba maa ngi bëgg a diingat mbirum shérif mu ne ma da nga julli ma ne ko waaw mu ne ma yow kenn nga ci ummat sayyidina Muhammad bi nga xam ne léegi tey jege ñaari milliards te famille boo xam ne ku julli ñaanal leen ne yàlla na yàlla barkeel leen war na ñoo mën a bari ku julli rek bala ngaa sëlmal da nga ñaanal famille yontu yàlla Muhammad allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim famille boo xam ne seen jullit yépp ñaanal la ñaan gii nee na moom mën nañoo bari ba weesu fi nga yaakaar sax ñaan googu bu ko yàlla nangoo te ci ñaan yi yàlla di nangu la bokk insha allah kon mën nañoo bari mën nañoo sakkan waaw ndax yàlla moo leen ko jagleel jullit bu ne am ci amal leen ak jooju di leen ko ñaanal ñoo ko seen maam
waaye tamit noonu la ko yàlla boolee ak alu Ibrahim ñoom it noonu lañ barkeele seen histoire boo ko lay jàng ci alxuraan tàmbalee ko ci Ismaila Ishaqa Yaquba yaa ngi dégg ba Yusufa maanaam càllale googu di càllale gu barkeel macha allah ñoom ñëpp di ay royukaay di ay jàmbaari diine l'islam di ay wootekat ci tawxid ak wéetal yàlla subhanahu wa taala loolu lañ gën a ràññikoo nag waaw ñoom alu Ibrahim ak alu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ñu gën a ràññikoo mooy xeex bokkaale yàlla subhanahu wa taala ñu war leen cee roy loolu moo tax mbokk yi yàlla subhanahu wa taala jël Ibrahima ak ñi ko toppoon yàlla joxoñ yonent yàlla Muhammad ak xeetu Seydina Muhammad ni leen yéen xoolal leen ma ci ñii li jiitu Ibrahima ci ay yonent kenn xamul nu mu toll nit ñi gëmoon yàlla topp yonent yi kenn xamul nu mu toll ay mbooloo lañ borom bi nee na wa ka ayyin min nabiyyin qaatala maahu ribbiyuuna kathir fa maa wahanu li ma asaabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa ma stakaanu kon mbooloo yu bari na waaye ña ca yàlla joxoñ sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ko nitam ne leen na ngeen ci roy mooy Ibrahima ak ñoom àndaloon ne leen ñii daal moom nañ doon defee man yàlla bëgg naa ko lool gërëm naa leen lool yow Muhammad royal ci ñoom saw nit nañu roy ci aw nitam daal di wax moom borom bi ne qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibrahima walladina maah id qaalu li qawmihim inna buraa minkum wa mimma taabuduna min duni illah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum aladaawatu walbaghdaa abadan hatta tu'minu billahi waxda yàlla ngi wax fi ne ko ne yéen way gëm yi yow Muhammad boo dee ut rek royukaay bu rafet koy jànge ci moom koy toppandoo na doon Ibrahima alayhi salaatu wassalaam walladina maahu ak ña ko gëmoon topp ko ci ay nit ñu baax ñu sell daan jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tere mu wommat leen ànd ak ñoom jëm ci yàlla ci ñooñu laa la royloo bokk na ci nag la nga leen war a roye mooy bañ bokkaale ak képp kuy bokkaale yàlla dañ ci moom ba set wecc id qaalu li qawmihim ñoom kat ba ñu jàkkaarloog seenu nit ñi bëgg leen a woo ci jaamu leneen lu di yàlla dañoo taxaw ne seenu nit inna buraa'u minkum ñun dey set nañ ci yéen wecc bokkutuñu ak yéen dara wa mimma taabuduna min dunillah ak mbooleem li ngeen di jaamu ca du yàlla kafarna bikum bis ni ki tey weddi nañ leen wa bada baynana wa baynakum al adaawatu wal bagdaa bis ni ki tey yéenay suñu noon ñooy seeni noon abadan ba keroog addunay tukki hatta tu'minu billahi waxda ndere ngeen ñëw nangu ne yàlla kenn la ñu ànd ñu nag yéen jaamu borom bi subhanahu wa taala waaye feeg yéen a ngi ci bokkaale ak yàlla wuuteeg li yàlla bëgg di ko utal ndend di ko utal kuñ koy nuróole baa kuñ koy dendale fet nañ ci yéen wecc loolu la yonent yàlla Muhammad jëfe mook saxaaba yi ba mu taxawee Màkka fekk ay maamam ak i baayam ak i nijaayam di jaamu ñetti téeméeri xëram ak juróom benn fukk ak ñett mooy leen li ngeen di jaamu lépp ci ay xëram lépp ay caaxaan la bàyyi leen ko ci ñëw ma wan leen yàlla subhanahu wa taala ngeen jaamu ko ñu ne ko waaw ajaala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab nga ne Muhammad sunu ñetti téeméeri xërëm yi ak juróom benn fukk ak ñett benn balaa bu ci benn baaxul ci benn du ñu ci dégg buñ koy ñaan benn mënuñu ci jañal dara Seydina Muhammad ne waaw ne waa kon de mbir mi doy na waar mooy leen mat nab tool waaye nag maa kuntu bid'an min ar-rusul lii ma wax de yéen arab yi seen maam xanaa seytaane leen ndax ba ngeen mujj di jaamu xëram waaye seen maam Ibrahima alayhi salaam mi jur seen maam ji ñu wax Ismaayila ji tabax kaaba gii jenn yàlla jooju ma leen di woo moo leen gën jaamu nit ñi ko ca gëm ànd ak moom ca loola lu ne ñu daj ko
lu ne ñu gis ko bañ génn leen dëkk yi ñu nekkoon ñenn ñoo ñu rey leen ñenn ñoo ñu dàq leen ba ñu génn seenu réew dem tuxu ci gàddaay ca meneen réew ba muy Madina Munawwara ñu continuer woote boobu lépp ci tracé wu yontu yàlla Ibrahima bi nga xam ne moo ko tracé woon ci yoonu tawxiid ak jaamu yàlla ak dañ ci képp kuy bokkaale yàlla. bokk jullit yi ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla dolli ay xéewalam ak li mu wàcce ci barkeeku yiw ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te defal ko baayam boobii di Ibrahima alayhi salaatu wa salaam waaye yal nañu yàlla tënk ci yoon wi nga xam ne ci lañ nekkoon te mooy yoonu gëm yàlla ak topp yàlla ak wéetal yàlla ak yaakaar yàlla subhanahu wa taala bu ñu ko defee rek loolu mooy yoonu pexe insha allahu taala yàlla mën na ko buñ ci góorgóorloo ci jéem koo gëstu jéem koo xam jéem koo jàng jéem koo jëfe yàlla diñu ci dimbal ndax borom bi nee woon na walladina ihtadaw zaadahum hudan wa aatahum taqwaahum njub du loo xam ne nii lu impossible la de jaar ci aw yoon jéem a nuru gaañu bàyyi xel nee na ku ci jéem dara man yàlla subhanahu wa taala maa lay jàppale eggale la foo xam ne nii day fexe mun la foon a yóbbu hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam qumu ila salatikum yarhamukum allah